tamane setal ma li malo moji yu besi yeksina très bon riz wala très bon rice turu yu bopam dama ne malo très bon amna bu sew amna bu dijjo malo très bon amul tan malo très bon akasakan noy tenex sa paral te dou la lor rawatina ci ciabu jeun ben ci ni yapi nak bu xar wala ganar ndax mos nga malo moji bi ak domoda wala mbaxal rawatina soko bolé tamate moji bu pire pire bu bes bi xawu ci jamono mosal set soko mosé di nga takam takku mosal set kon yeen borom hotel yi restaurant yi yeen ñi regal ci bir wañi borom cantine borom gamo yek ceti ak borom xewi lepp lo len soxla ci mbirum togga wala nunu mel dem len gaaw ci Mustapha Dieye Diallo nek ci Hill Street Banjul wala ci Karaba Avenue ci Carlo ak Africell jokol tay ci 422-7565 wala 422-6357 924-4331 wala 244-2485 demane defandu moji yi duñu sen mas wala duñu yenn moji.